ñu ngi leen di nuyu fi ci njaasaan ci darul khilafa ñewon fi ay tank dox jamm tank yo xamne mën nañu wax ne société civile islamique ci sénégal ñokoy dox joggé ci association islamique yu bari yu wuté ak association ay imam ak itam ay imam yo xamne ñu ngi yor seen juma di jité nit ñi ak ay sëriñ daara ñu fi tassé tay muy benn tank dox jamm bo xamne dañ ko jog jaar nañ ci waawon waxtaan ak kilifa yi ñew fi njaasaan porte parole bi reçoir une cheikh abdourahmane buñu fi joggé ñu ngi jëm tianaba liñu taxa jog nak moy gis nañ ne fi ne sénégal ci walu politique bi tension bi dafa jog ku jégi ak ñi nekk ci pouvoir bi ñu ngi tekkuwante kenn ku ci nekk fi mu nekk ni kaddu yi ngay yëkëti dal xelu sénégalais yi dal tuñ ci nit ñi tiit nañ population bi tiit nañ amna lu fi xewoon 8 mars ñu yaakaar ne loola bu amaté dina yaqku bi dina ëpp la ci yaqku won ci ay bakkanu ci dess ak alal lu ci yaqku ak leneen ñu ne nak bala loolo xew comme niñ koy waxé ci wolof fadé ku bala nga laklé té nit ñi seen xel bu li amé da fay daj kilifaay diiné yi ñom lañuy bëgg ñu yëkël seen kaddu wax ñom lañuy bëgg ñu jog tax ñoo njaboté ñëpp ñu régler mbir yi bala dépasser fi mu tollu kenn ku ci nekk ñu taaj di sam and lol mo taxone ñu jog ñew ci kilifa diiné wax len né sénégalais yépp ñu ngi taxaw di xaar seen kaddu ñom ngir fay lak gi nga xamné ñëpp yaakaar nañ né suñu taxawul dina am lo dal mo doon kaddu yi kilifa yi nak fiñ dem yépp nangul nañ ñuko nañ ko jot li kilifa yi japp nañ né dinañ ko waxtané ba inshallah taala jamm ji xamone sénégal mom rek moy continuer am ñu ngi ñaan yalla defal ñu jamm suñu rew def ko ci rew yépp def ko ci aduna bi wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh